dama leen jaay. Sonko moo fi ñëw. Ousmane. mais sama gars yi am nañu doole de. mi ngi noonu. Khady am Khady.
bàyyi leen ngeen déglu wóor defal paramétrage. da ngay dem paramétrage après nga def mode économie batterie bi ngay def mode soo ko laalee yéen a ko déggandoo xale yaa ngi woy soo ko laalee président Ousmane Sonko Nous sommes à Oussouye. Oussouye, c'est le cœur du Kassa, c'est le cœur de la Casamance. Nous sommes à Oussouye, nous sommes à Axi. C'est un plaisir de vous retrouver à partir de la capitale du Sud, à partir de la capitale d'Oussouye. Les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi agsi nañ fi nga xamante ne moo di Oussouye. boo leen gisee lii ngeen xam ne tout au long bi ñu jógee fi nga xamante ne moo di Ziguinchor on est allé à Oussouye ñoo ngi soog a agsi Oussouye. Oussouye c'est une trentaine de kilomètres après Ziguinchor. fii nag boo fi ñëwee dafa am ay réalité moo tax sànq live bi yéex a dugg parce que la réalité est que ici quand tu viens à Oussouye il faut impérativement rendre visite au roi d'Oussouye, Sa Majesté moom la ñu demoon seeti avec l'ensemble des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. C'est des rencontres qui sont généralement pas autorisées à être filmées, mais bu ci kanamee inchallah les photos seront disponibles avec Sa Majesté et l'ensemble des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. ñoo ngi département Oussouye, commune de Oussouye. Oussouye dirigé par Ousmane Landry Diallo, un grand ami du président Ousmane Sonko, qui accueille aujourd'hui la délégation de la caravane nationale des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi qui s'enfonce, qui commence à entrer dans le cœur du Kassa, dans la Casamance des profondeurs, dans la Casamance de la chaleur humaine, dans la Casamance de la dignité, la Casamance culturelle. mi ngi noonu ñoo ngi Oussouye, commune d'Oussouye, département d'Oussouye, bokk ci région bu Ziguinchor. tey président Ousmane Sonko ànd ak les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi ont débuté la journée. Bien sûr ñu assister li nga xamante ne moo di l'enterrement de notre frère Idrissa Goudiaby, lâchement tué le 17 juin bi passé ci manifestation bi amoon un peu partout au Sénégal. tey lañ ko doon rob ay 10 heures yooyu di ñaan yàlla xaare ko àjjana firdawsi. Idrissa Goudiaby repose désormais au cimetière de Ziguinchor. mi ngi fay noppalu di ko ñaanal di feddali suñu kóllëre ak njabootam. président Ousmane Sonko ànd ak leader yi bi ñu paree loolu ñu dem ca kër gi nga xamante ni moo di kër Idrissa Goudiaby saafonte ak ay magam ak ay rakkam waa këram ak njabootam. ñu xaw fa yàgg lool mu doon ay moment yu am émotion waaye dañoo préféré bañ ko def ci internet bi parce que là c'est l'aspect humain qui est touché. waaye sant yàlla bu wér rendre nañ ko hommage, seedeel nañ ko lu baax, ñaanal nañ ko te di ñaan tout le peuple sénégalais ñu ñaanal suñu frère Idrissa Goudiaby oo xamante ne il a été lâchement assassiné par le dictateur et son régime. mi ngi noonu di fàttali war nañ dem Bignona, war nañ dem ñoo ngi Oussouye mais war nañ dem Bignona, war nañ dem fi nga xamante ne moo di Diembéring, Cap Skirring. tey c'est le cœur de la Casamance qui va accueillir le président Ousmane Sonko et l'ensemble des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi.
di fàttali bi ñu duggee fii nii Oussouye moo tax caravane bi xaw a yéex a démarré dañu dugg Oussouye di dem gisee ak le roi Oussouye Sa Majesté accueillir teral le président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. On vous laisse vivre un peu l'ambiance ici à Oussouye en attendant ñu dellu si waat. Casa, junto, casa. Casa Masayo. Casa Masayo. Esukusanu mankoyo kaza masa jakukanu babe koyle oli masa soruska kanu ni ingeni kiti masa Nukelo jakem panu ubekela umanga kem uli babe bajutela wifu menke mande farifuna Casa Mansayo, ya juguetu, anuju, anusuju. Casa Mansayo, casa de moça, também de moça. Casa Mansayo, ya juguetu, anuju, anusuju. Casa Mansayo, ele pode parar, nem foi igual, toda ganhou a minha, todo dia na época eu fui pro diabo, ninguém comeu pinhão, eu me vendo ganhar, fui Silanu baka uzone palme jiragon mai foni bulu bekasa ici on chasse les animaux par catégorie ing si compassas le dudu catégorie ton si procas bajamut catégorie boliem boli barenye tu baba koliye koli jonye na tu baba boliye boli le dislu passe tu baba Casa Mansayo ya jukubetu banuju wonu musuju Casa Mansayo casa de moça também de moça Casa Mansayo ya jukubetu banuju wonu musuju Casa Mansayo ingini rekodi barani moywa toda jamiwa Casa Mansayo mais noonu di leen fàttali tey ci suba di leader yi yeewoo ci jàmm ak salaam fii ci Ziguinchor dem nañ fekkee rob bi nga xamante ne moom lañ doon rob suñu mag suñu nawle Idrissa Goudiaby nga xamante ne il a été lâchement assassiné moom la ñu faatoon bakkanam ci li nga xamante ni moom moo di les manifestations du mois de juin le 17 juin waaw bu ko weesoo ñu dem ca kër famille am saafonte ak ay mbokkam présenter les condoléances de la coalition masawu leen ñoo ngi ni Oussouye génn soog a génn fi nga xamante ne moom moo di on vient de sortir chez le roi d'Oussouye moom mooy buur bi fii moom la ñu demoon seeti ñoo ngi soog a génn lii nag boo leen ko gisee waa mafia kàcc kàcc ñoom ñoo nekk nii assuré ambiance bi mafia kàcc bu Ziguinchor mafia kàcc bu Ziguinchor ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Diagne ñoom ñoo nekk ci kanamu marche bi Ousmane Diagne a ngi noonu ànd ak ay nitam ànd ak waa mafia kàcc bu Ziguinchor Ousmane Diagne a ngi noonu mi ngi noonu ànd ak ay nitam Ousmane Diagne moo nekk ci kanam bi c'est magnifique
mi ngi noonu ñoo ngi Oussouye jamono yii nii waa mafia kàcc kàcc ñoom ñoo jël tête convoi bi ànd ak président Ousmane Sonko ak leader coalition Yewwi Askan Wi waa kàcc kàcc ngi nii ça c'est le message du mouvement de la mafia kàcc kàcc de Oussouye. Le message qu'il lance à partir de la Casamance, la mafia est là. Ñu ngi noonu au pas de course ànd ak Ousmane Diagne mi ngi nii depuis le début de la campagne il est avec nous mi ngi noonu ak ay nitam mi ngi noonu ça c'est le message fort de la mafia kàcc kàcc à partir de Oussouye. Mi ngi noonu le message est clair, le message est passé. Ñoom wax nañ seen détermination bu ñu àndal ci sécuriser li nga xamante ne moom moo di pour sécuriser li nga xamante ni moom moo di le vote mi ngi noonu waaw on accélère un peu la cadence parce que Bignona mi ngi ñuy xaar on doit aller à Bignona. C'était une démonstration de force, le message de la mafia kàcc kàcc à partir de la Casamance mi ngi noonu xale yaa ngi noonu convoi bi day xaw a jël vitesse tuuti parce que ñu ngi ñuy xaar Jembereng ñu ngi ñuy xaar Cap Skirring ñu ngi ñuy xaar Bignona et Inch'Allah on y sera bientôt.